شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba fukki fan ak juróom-ñeent ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub àllarba bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo, li ñu ciy taati rek watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. ñaanu bis bi: yow yàlla na nga nu soppuloo ak ngëm, yàlla na nga ko taaral ci sunuy xol, yàlla na nga nu bañloo ak kéefër ak kàccoor ak moy, yàlla na nga nu def ñu bokk ci way jub ñi. allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan waj'alna min ar rashidin. allahumma habib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan waj'alna min ar rashidin. aaya bis bi: sunu boroom yahuud yeek nasaraan yi lay tontu fii ne leen, axakañ képp ku wommatu ci topp yàlla tey rafetal topp ga ci jëfe ndigal yi jaare ko ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ak di bàyyi tere yi, kooku payam ma nga ca boroomam te déet ak ragal di leen ñeel ci li ñu dëgmal ca àllaaxira te déet ñuy jàqi ci li leen raw ci àddina. suratul baqara aaya 102. bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga xër ci lu la amal njariñ te ngay dimbalikoo yàlla te bu lot. xadiis bi muslim nettali na ko. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jiz. rawahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtam na tàbbi 6h02 juróom benn waxtu yu tegal ñaari simili. tisbaar 13h26 benn waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. takkusaan 16h26 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. timis 18h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. gee 19h53 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. di soo 18h38 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.